on a l'impression qu'il se met petit à petit le Pastef quoi, le Pastefien. Bizarrement Aliou Tine moo ko wax. gars yi jaar naa leen ko le patriote pas bii nii mooy Aliou Tine ci Forum Civil la boo ko xaw fu mbokkati mu nekkoon koo xam ne gisoon nañ taxawaayam ci temps Ablaye Wade bi Ablaye Wade nekkee di def teg injustice li nga xam ne mooy population bi gisoon nañ ko mu génn di wax di def ay kii fekkoon nañu fi. Bizarrement mu ñëw ci Macky Sall def miette waxatul bi mu demee ba xam ne carrément ne instant bi nguur gi mi ngi waaj a jeex ci lañ ko commencé gis muy génn ay Sonko nangam waaw buñ laalee Sonko des fois mu génn def benn cri de cœur waaw dañoo war a bàyyi Sonko yëpp comprendre nañ parce que ci jeu boobu lañ mës a nekk. waaye léegi man damay posé pas yi ak ñi nga xam ne dañuy wax comme moom ci suuf wala toog ci plateau yi di ko wax naan tey instant bi toll nii tey gouvernement bi Pastef lay saf. waaw mais attends léegi gouvernement bu saful Pastef la lay saf ñoo xam ne ñoo yóbbu parti boo xam ne seen leader lañ jàpp fii def ko lu ne naroon ko fi rey def ko lu ne jàpp ko dugal ci ay fourgonnette jëlee Kédougou indi këram barricade jàpp tëj kaso xam nga yóbbu ko indi procès nangam kar fii dóor fële toj vitre oto fële waaw léegi mu ànd ceeg ay ñoñam ay patriotes ñu tëj leen ci kaso bi ñu tuddee leen waa Pastef ay leaderam ñu tëj leen ci kaso bi ñu leen tuddee waa Pastef ñu dem ba benn moment ñu naan ex Pastef parce que dañoo dissoudre seen parti ba tey Pastef ñu subir injustice bu ne ñu ne Pastef waaye léegi yow père yow lan nga bëgg yow quoi yow ndax da ngaa bëgg ñu dem ba toog ñu dem Burkina Faso wala ñu dem Guinée Bissau wala ñu dem Madagascar ou ñu dem Chine wala États-Unis jëli fa ay nit ne leen kaa leen ngeen gérer suñu ministère yi loolu ngeen bëgg. wala yéen ñi nga xam ne ak ñi nga xam ñoo doon jàkkaarloo ñun di xeex ak ñun ñoom ñooy déposé seen kii ñëw taxaw ne dañoo bëgg a postuler ci poste ministériel yi ñu jël leen dugale fa jël waa Pastef yi nga xam ñoo doon tëj ci kaso ñu teg leen na leen loolu ngeen bëgg. yéen est-ce que vous entendez parler parti bu xeex taxaw au côté du peuple xeexal peuple bi wax lu ne peuple bi ba peuple bi wóolu leen teg leen ci bopp nguur gi ñoom ñu am dignité wu nekk carrément ne dañuy jéem a différencier li nga xam ne mooy la patrie et la parti bi ak parti bi ñu xool nuñ ko différencier Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn ci parti bi carrément Seydina Ousmane Sonko moom buy dem tey instant ci parti bi day jël avec les moyens du parti bàyyi les moyens du gouvernement xam ni nga xam ne moom la séparation bi am. léegi bul jëlut ñi nga xam ne ñoo doon xeex démb ak barki démb ñoo lay jël on est d'accord Ousmane Sonko bu fi defoon lu dul lii wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye def fi leneen lu dul jël ñi nga xam ne ñoom ñooy les patriotes yi gëmoon projet bi bu leen jëlu ci poste yi barki alxuraan ñu ñooy gën a jàkkaarloog moom. bu leen neexee sax ngeen jël seen jabar yi ngeen teg leen ci ay poste ñun bëgg nañ ñu lu ñu intéressé mooy liggéeyal leen ñu rek bu leen neexee ngeen jël ku leen neex mais balaa ngeen a jël ku leen neex ci biti ngeen jël ci waa biir kër gi ba pare parce que am nañ compétence bi. ministre yi duñ ay jaayil ministre yi dañoo jàng fa ñu war a jàngee am ay jaar-jaar jàng université lu ñu def ngeen yéen da ngeen a yem nit ñi quoi. waaw mais salaamaaleykum Dofu Sonko bi maa ngi nuyu patriote yëpp di nuyu monde entier di nuyu ñi ci diaspora bi yëpp góor jigéen mag ak ndaw. xam nga fàttewuma kenn képp ku ma safoo maa ngi lay faale. xam nga di nuyu patriote yi góor jigéen mag ak ndaw di nuyu sama xarit yi Robi maa ngi lay nuyu di la siyaat di la bëggee di nuyu sama benn grand bu nekk Barcelone sama jantal grand la moom waaw maa ngi siyaar ñëpp timit waaw di wax ak paa bi quoi paa bi du ma tudd turam parce que ñëpp xam nañ ko parce que mag am na nu muy mel c'est inutile ngay tudd turam jarul tudd tur père yow Sénégal ñëpp la xam-xam bi ñàkkoo ko quoi. mais dafay yéen da ngeen a am ay genre mag yi ngeen doon ñun ñu doon ay xale ñun ñu nekk ay genre xale yoo xam ne daa am lu ñu bëgg yéen da ngeen a am genre da ngeen a nekk genre mag yoo xamante ne nii isaan dégg du seen ñàkk xam-xam de du seen ñàkk xam-xam du seen dara mais da ngeen a nekk ay mag yoo xam ne yéen buggul leen ñun ndaw ñi ñu avancé te xamul leen ne ñun ndaw ñun bàyyi ñun dañoo jël suñu yoon pour avancer te suñu yoon boobu noonu bugguñu kenn yàqal ñu ko. muy sa façon bi yow góor gi am nga xam-xam macha allah mais jëfee woo ko yow ay affaire parti pastefien ngay wax quoi yow fii mais fii président mais gouvernement pastefien bu fi amul gouvernement lan moo fi am. yow da nga fàtte ne gouvernement parti socialiste moo fi njëkk a jaar yàgg sa béjaaw yi moom xam naa ne yaa ma ci ëppale loo xam yaa ma ci gën a xam lu bari
parce que man xale laa rek sa moroomu doom laa gouvernement parti démocratie sénégalais jaar fi man ma yàgg ko dégg ñu koy wax c'est le gouvernement parti démocratie sénégalais ñu naan déeta waaye doomeraam gi fi mujjee jóge muy Macky Sall lan lañ doon wax gouvernement APR la loolu yëpp góor gi yow romb fi musuma la dégg nga toog ci plateau wax ko tey nga ñëw def ak sayu bejjaaw yu weex lii tóortóoru dee la de boo gisee bejjaaw mooy tóortóoru dee père ragal leen yàlla ngeen delloo si seen xel si yàlla te xam ne Sénégal seeni doom kese ñoo fi nekk ak seeni jarbaat ak seeni sët yéen seen wàllu wëy na billaahi wallaahi taalaahi père dee nga gën a jege ka dund ñun nag ay xale lañu sunu avenir dafa nekk sunu kanam te duñu nangu kenn kuñ ko yàqal jox nañ la respect trop respecté nañ leen respecté leen ñu respecté nañ leen respecté leen ñu père ñun dañoo dëkk fii si dëkk bi lu nekk dund si dëkk bi lu nekk jaayante ko fexe ba ut président boo xamante ne nii ci parti Pastef lay jóge pour ñu teg ko fi ñun ragaluñ loolu bañuñu loolu gouvernement pastefien moo fi nekk Pastef mooy doxal père may leen ñu jàmm ngeen dimbali ñu ko da ngeen ñuy dimbali li laa war a suul yi seen wàllu wéy na dem leen ngeen toog di wax si dëkk bi lu rafet di jàppale dëkk bi ci pour mu avancer yéen instant bi looloo leen war parce que seen wàllu wéy na dimbali leen ñu li laa war a suuli xam-xam bi ngeen yor jàppale leen ci Sénégal mu dem ngir yàlla ak yonent bi saay ñun dañoo jël suñu yoon de dañuy dem de Sénégal nouveau lañ bëgg Sénégal bu bees jubal jubanti te yoon bi xoolal ñun yoon bii ñu jël nii xoolal kuñ ci fekk dañ lay wàccee ci yoon billaahi yoon bi ñu jël nii di dem nii koo mën a doon ngay mag ngay naw ngay sëriñ wala ngay loo mën a doon laa la wax nii ñun yoon bii ñu jël nii di dem nii ku ñu fekk ci kaw yoon mi nga koy salteel ñu wàcce la yoon bi billaahi dañ lay bale ba nga set wecc ñun bale lañ yor père damal nga toog quoi damal nga toog bugguñu la manqué benn respect am nga looy tekki Sénégal am nga foo jaar ak Sénégal sa xam-xam boobu dee ko wax si réew mi pour réew mi avancer moo gën sa wax yu ridicule yi sa wax yi nga xamante ne amul déontologie amul dara waxoo fi dara yow waxoo fi dara te boobu ba léegi bi nga waxee ba léegi say moroomu doom kese ñooy génn di la tontu ak say moroomu sët ñoo xamante ni tey ji jàng nañ jàng ba xam lan mooy droit ak yoon ak lépp ñun génn di la tontu man nag maa si jàngul quoi man moom jànguma mais dofuma am naa xel damay xalaat nit laa dëkk si dëkk bi nekk doomu dëkk bi bëgg a tekk si dëkk bi nag suba lu bëree laa bëgg a représenter Sénégal parce que man Sénégal moo ma ñor ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi parce que bëgg Sénégal mooy bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi tamit mooy bëgg Sénégal fay mooy Sonko mooy fay mooy Sonko mooy fay ubbil sa nopp yi nga dugal lool sa bopp góor gi bu ñu tax a génnaat quoi fay mooy Sonko mooy fay ci commentaire yi di bëggee ñëpp Sonko sël la ñuy topp ñun Sonko lañ yaakaar ci dëkk bi Sonko sama sëriñ bu sell bi Sonko nag fu mu jullee ren xaw ma Ziguinchor lay jullee xaw ma cité kër gi lay jullee mais ku ko ci xam defal ma ko ci commentaire yi man dama bëgg fi muy jullee mooy gàddu sama sajaada ba ca wetam mu jiite ma wala wala bu fa jiite wulit fa muy jullee mooma ma taxaw fa muy jullee it ma jullee fa muy Ziguinchor wala fii cité kër góor gi wax leen ma ko ci commentaire yi ku ko xam na ma ko wax ci commentaire yi man dafa Sonko bi Sonko seul Sonko kese. salaamaaleykum gaañ Alioune Tine mi ma taf ci suuf dégg maa ngi ko dégg mu ne gouvernement bi dafa Pastef maanaam dafa bëgg moom gouvernement bi APR quoi yow da ngaa bëgg ñu jël waa APR dugal leen ko suñu gouvernement sëñ bi Dakaaru saf ñaari yoon waa APR bañ bu ñu mënoon ban leen fi joxee réew mi suñu mënoon duñ nangu réew mi si ñoom ndax élection du am ñu jël réew mi ci 99% ngaa ñu ay gouvernement bi dafa Pastef dafa war a Pastef président Ousmane Sonko yak Diomaye Faye dàq leen ñëpp képp ku Macky Sall faloon laa la wax ci nguuram dàq leen ko ngeen jël seen injit ngeen fal leen politique amul CV koo àndal xeex ngay àndal gouverner ba xoolal bépp poste boo xamante ne si cat ba ci suuf la bàyyiwuma kenn bépp poste boo xamante ne si war nga ko mën a dàq te Macky Sall faloon ko dàqal nga woo waa Pastef ñëw liggéey si ko ndax am nañ xam-xam bi Pastef ñëpp a ngi fa lépp Pastef am na lépp
luy wut ci xam-xam am na Pastef paa yi nag bu ngeen gisee ñuy wax ñoo bëgg état woo leen dañoo xaar kenn woowu leen te du leen mas a woo ndax ñun duñu ànd ak magi démb yi déedéet politique xale koy def ndax ay jamono dañu yoon gëmloo nañu politique yi fu mag la fekk or que demeewul noonu politique yi fu xale la te naa leen politique amul CV président Ousmane Sonko dàqal ñëpp bul bàyyi kenn barke Seydina May bul bàyyi kenn dàqal ñëpp nga jël waa Pastef ñu ñëw liggéey réew mi parce que loolu moo maa tax Sénégal suqaliku ndax koo àndal xeex moom ngay àndal gouverner Macky Sall 12 ans yi mu fi def ay nitam la àndal ñuy sàcc alalu Sénégal di yàq Sénégal kon nag comme ko dem nga ba toog ku ne ngi jëfru di wax pour bëgg nga woo ko waaye bul woo kenn wool waa Pastef kase parce que ñoom nga gisoon ñoom nga àndal ñoom ñooy waa parti bi mani daagul fan la nobee loolu laa gëm man barke maam Cheikh Rafal na ci waa Pastef saf sap ñëpp gouvernement bi ñëpp nañ nekk waa Pastef bul bàyyi kenn jël leen waa Pastef ñoo doon xeex jël leen waa Pastef yi ñu ñëw gouverner réew mi mais manipulation yi bu leen ko déglu xam naa ko du ngeen ko déglu jël leen waa Pastef ba ci yéen DG yi nekk ay yéen jël dàq leen yi ngeen fa fekk